ginnaaw biñ la jaalee li nu bokk ñu fekk la tey ci dëju ki nga xamante ne moom moo di soxna Momy Seck ginnaaw biñ la jaalee ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. alors tey xol bi neexul gis nañu tristesse bu mag bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko sa kanam waaye dañ lay ñaan rek nga bësante ak xol bi ndax itam du ñàkk témoignage bi nga xam ne soxla na ko jamono ji yow it di nga ko mën a wax. sant rek. xanaa yàlla bu ko cat jiitu yàlla na rëccu lu mu doon def àdduna yàlla na àllaaxira doon naflaayam na ko ñëpp ñaanal. gis nañu tey témoignage bi yëpp benn la mu mel ni rek ku nekk loolu ngay ñaan nga dëddu ñu defal la témoignage bu rafet bi nga xamante ni ku nekk itam loolu lay ñaan alors lan nga ma mën a wax ci sa diggante ak moom. non man mënuma kii wax dëgg yàlla tey moom awma kii dara daal xol bi neexul daal. dañ lay bàyyi rek nga ñaanal ko yàlla yërëm ko te xaare ba nañ ne ci kurus yi rek ñaan li ci des yàlla na yàlla jéggal ko te yërëm ko te bàyyi fi ay waajuram ak ki borom këram ak ñëppam yàlla may leen xolu muñ. ni ñu leen ko waxee ñu ngi ci rob bi bat ñëw nañu denc ko ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaaree ko àjjana. Abdou Salam suñu waay yow nag ku la xam-xam la ak waa kër Thione Ballago Seck waaw te yéen témoignage bi. wallaay ndeysaan xanaa tiis ak naqar rek waaye du sant suñu borom ndax moo ko joxoon moo ko jëlaat di ay seede rek ndax nee nañ doomu aadama bu génnee àdduna malaaka yërmande yi dañuy toog di déglu ndéem te xam nan ndax ñoom ñooy bind li ñuy wax rek mooy sunu doom ju baax la woon ku amoon diine ku am lislaam ku teeyoon ku am ngërëmu ndey ku am ngërëmu baay waaw ci média la doon jiite waaye ñu bëri miinuñu kanamam miinuñu ko sax loolu nag li ko waral mooy yar bi ko baayam yaroon maa ngi koy jaalee Mapenda Seck ak ay baayam ñoom Assane Ndiaye képp koo xam ne daal bokk nga ak moom maa ngi la koy jaale bu baax di leen gërëm seen taxawaay rafet na trop waaw di leen gërëm bu baax. kontaan nañu waaye loolu mënu ndax jege woon waaw sunu doom la ñoo ko ngénte moom it sunu doom la ñoo ko ngénte mu def ay études très avancées nekkoon bitim réew di jàng am ay lijaasa ba ni ko Alaaji Buugaan jëlee soxna muy diriger li nga xam ni mooy E-Media des médias donc kon xam nga ni kooku du ko ñuy présenté mën na boppam donc li ñuy def daal yàlla na ko yàlla xare àjjana ci barke Cheikh Ahmad Bamba sunu yaakaar am naa la xima jërë ngeen jëf merci. man moom sekkuñu jaale ndax ñoo bokk naqar dëgg yàlla sama mag la sama papa ñoo bokk naqar ndax suñu mag moo gaañu suñu yaay. tiis bi commencé la ci képp ku nekk ci réew mi ñu xam ne def lu baax ak wax lu rafet rek moo am solo àddina am solo. waaw def lu baax rek am solo sant yàlla rek. nit ku baax la moom boo gisee tey li fi nekk ci ay doomu aadama nga xam ne nit ku baax la nit ku yàlla baaxal la. jërëjëf.